leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee lépp luy xibaar ex président Macky Sall moom mi la jamono ji mu mel ni rek la mu xam le moo di dafay daal di tekki ay ndombay tànkam waaye itam rek bàyyi jóge ca APR bàyyi politique ci réewum Sénégal moom ex président bi le jamono ji loolee moo di ab mébitam moom Macky Sall jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ne rek daal dinay perte élection législative yi nga xam doon na ko xëccoo ñoom ak intercoalition yi la mu xam ne rek moo di dafay daal di jël léppam daal di koy jébbal kili di Abdou Mbow mu doxal waaye itam jox ko ndombal tànkam la mu am ca assemblée nationale moom Macky Sall bi fi nekkoon ex président waaye itam wëlbatiku bëgg a nekk député ci réew mi moom Macky Sall jamono ji mu mel ni rek dafay daal di bàyyi politique waaye itam quitté ca diwaanu APR waaye itam jël léppam jébbal ko rek ki nga xam ne moo di Abdou Mbow mu daal di doxal moom Macky Sall loolee la daal di xamle. ñuy wax ci keneen moo di rek ki nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee moo di Mass Mboup ginnaaw rek daal nay jóge fi nga xam ne moo di ca Walfu TV moom mi di Mass Mboup nag ñëpp daal di koy ràññee ci ab liggéeyam waaye itam ñenn ci Sénégal yi di wax ne jàmbaar daal nay jóge ca Walfu waaye itam ku man la muy def ku man liggéeyam waaye itam nekk jàmbaar daal na fay jóge moom Mass Mboup jamono ji nag daal nay jóge fa nga xam ne rek moo di ca diwaan Walfu TV ginnaaw rek liggéey yu am solo yi nga xam ne doon na ko amal jëmee ca boobule télé. ñu wax ci keneen di Kouthia Show mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee moom Kouthia nag jamono ji mu mel ni rek li ñu annoncé moo di dafa daal di tawat ju metti moom Kouthia jamono ji nag nekk nag ci cas bu doy waar moom mi nga xam ne rek moo di Kouthia jamono ji ginnaaw rek bu yàgg ñu koy annoncé di wax ne dafa daal di feebar ba ki nga xam ne moo di Mbaye Kouthia génnoon doon ca wax di ñaan ñu sàkkul ko ndimbal waaye itam jàppale ko ba mu daal di faju moom Kouthia mu mel ni rek kon daal jamono ji saa bu nekk ab kaam dafay gën a grave moom Kouthia ginnaaw rek nag ay émission yu am solo yoo xam daan na ko def fi nga xam ne moo di ca TFM bu ñu koy tuddee Kouthia Show moom mi le jamono ji kon rek mu mel ni daal tawat jaxaw na ko daal di sonal ba tax ñuy annoncé lu ni mel mu nekk nag mbir mu doy waar jërë ngeen jëf.